قد فقت رجال شيخ إبرا فال قد جست المجال شيخ إبرا فال إنك الكمال وصلت حقا للجلال شيخ إبرا قد فقت رجال شيخ إبرا قد جست المجال شيخ إبرا إنك الكمال وصلت حقا للجلال إبراهيم فال لم يزل يعطي رقاب في العزل حتى سبقت في الكمل وما في سبقك العسل من رام مثلك عجز فلا يراه في المجز ذلك وعد قد نجز شرواك ليس في البشر قدمت أحمد الخديم بإذن ربك القديم شيخك نور من قديم من شك فيه قد خسر يدخل في النار جحيم ثم تسقى في الحميم سلاسل مع الزقوم نعوذ من ذلك الشرر من شك في إبراهيم فعل وفي طريقة الكمال إن لم يتب لذي الجلال يرى عذابا قد نكر طريقه خير طرق سالكه كفى الحرق غدا يكون كالبرق عند ازدحام في الجسد شريعة المطهرة حقيقة المنورة وكل من قد عرف ولم يكن مستعملا شريعة المعصومة حقيقة المعصومة وليس من خصومة في هذه القول النظر سلك في الحقيقة طاهرة نقية وعنده وسيلة وذاك أحمد النبر حقيقة المنورة في لوح المحفوظ ثبت شريعة المطهرة في كتب منزلة يا من يشك في طريق إبراهيم فعلنا شقيق يومي سكي ساكا تي يونو سونو دومين دي جي wax Cheikh Ibra Fall في طريق إبراهيم فعلنا شقيق يومي سكي ساكا تي يونو Cheikh Ibrahima Fall فتب إلى رب البديع من توبال يالا قبل الممات والشكر تاغا سانت يالا توبال يالا بلا nga فاتو إن لم يدم في علمنا بو توبالو يالا nak ci jamono يوخذوا بالناسية danañ la japp tak la ba nga deuguer يسلكوا danañ ko sanni fi zabaniya زبانية في خلد معذبة daal di koy sànni ci biir safara mu koy beel أعوذ بالله العظيم okay a'udhu billahi al-azim maa ngi musli ci yàlla mi aji màgg من شر مقتل maa ngi ومليم musu yàlla ci lépp loo xam ne ayu yeddange la وشر الشيطان maa ngi الرجيم musu yàlla ci sa ayu seytaane rajim هنا وفي غد آمين tey ëllëg maa ngi musli ci seytaane rajim ثم صلاة ربنا kon nag yéegaatal bul dem ci salaatu rabbina neel Cheikh Ibra Fall xët fooxta rijal شيخ إبرا قد فقت رجال Cheikh Ibra Fall yaa raw góor ñi شيخ إبرا قد جست المجال Cheikh Ibra Fall yaa jiggi diiwaan ya شيخ إبرا إنك الكمال Cheikh Ibra Fall yaa sis rëkk ci sa borom وصلت حقا Cheikh للجلال Ibra Fall sis nga rëkk ci yàlla إبراهيم فعل لم يزل Ibrahima Fall mosoo di deñ يعطي رقاب في الأزل di jéggi sa jéego ya ca ësal حتى سبقت في الكمل keroog nga mat ci góor yàlla ya وما في سبق الأثر jiit gi nga jiitu amul werante من رام مثلك عجز ku sàkku ku mel ni yow dana lottu فلا يراه في المجز diiwaan bi doo ci gis ku mel ni Cheikh Ibra Fall ذلك وعد قد نجز zalika loolu ab dal la bu ko yàlla delloo شرواك ليس في ku البشر mel ni Cheikh Ibra Fall amul ci mbindeef yi قدمت أحمد القديم yaa liggéeyal Cheikhul Khadim بإذن ربك القديم ci ndigalul yàlla sa borom nga liggéeyal Cheikhul Khadim شيخك نور من قديم sa sëriñ bi leer la gu bàyyi ko ca yàlla من شك فيه قد خسر ku sikki sàkk lool dana perte يدخل في النار جحيم ku sikki Cheikh Ibra Fall da nga dem sawara ثم تيسقى في الحميم te dëkk wànjara jee nga ca naan سلاسل مع الزقوم danañ la yeew ci ay ceen نعوذ من ذلك الشرر yàlla na yàlla musal ca waawa ay من شك في إبراهيم فعل képp kuy sikki sàkk Cheikh Ibra Fall وفي طريقة ku الكمال sikki sàkk yoonu Cheikh Ibra Fall إن لم يتب لذي boo الجلال tuubaloo yàlla sikki sàkk jooju يرى عذابا قد da nga نكر gis mbugal mu sax yàlla طريقه خير الطرق yoonu Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi gën سالكه كفى الحرق kuy doon
Baye Fall lu dem sawara غدا يكون كالبرق ëllëg da ngay mel ni melax الذي في الجسر bu mbindee fi yàlla yëpp jaaxee da nga dem aljanna شريعة المطهرة nee na loolu kenn mësu koo mën a jëfe حقيقة المنورة mais sariatul mutahara وكل من قد عرفه delluwaatal ci sariatul mutahara شريعة المطهرة yoonu Cheikh Rafal sharia ju leer la حقيقة المنورة xaqiqa ju ñu leeral la فكل من قد عرفه ku jëfandikoo yoonu Cheikh Rafal ولم يكن مستعملا yoon la mu fi nekkoon waaye mësuñu ko woon a mën a jëfee شريعة المعصومة nee na yoon wu yàlla aar la muy yoonu Cheikh Rafal حقيقة المعصومة yoon wu yàlla sañe la muy yoonu sharia وليس من خصومة nee na loolu amul werante في هذه القول اللغة wax ji ma wax nag wax ju wér la صدق في الحقيقة Cheikh Rafal moo suubu ci xaqiqa طاهرة نقية Cheikh Rafal moo sette sell وعنده وسيلة waaye am na sëriñ bu mat sëriñ وذاك أحمد النبر sëriñam boobu nag mooy Ahmadul Abar sëriñ Tuubaa bu baax حقيقة المنورة yoon la xaqiqa ju leer la في لوح المحفوظ ثبت yoonu Cheikh Rafal mu nga ca lawhul mahfuus شريعة المطهرة sharia ju leer la moom Cheikh Rafal في كتب منزلة téere yàlla yoonu Cheikh Rafal nga ca woon يا من يشوف في طريق yow miy sikki sàkk yoon wi إبراهيم فارنا شقيق yoonu sama doomu njëy ji ñu wax Cheikh Rafal وتب إلى رب البديع nee na tuubalal yàlla loola قبل الممات والشكر bala ngaa faatu إن لم يتب في الأذى منا nee na boo tuubalul yàlla wax jooju nag يكذوا بالناسية danañ la jàpp yeew la يسلكه عزبانية nee na malaaka yi ñoo la jàpp tàmbal sawara مخلدا معذبا te da nga biir ci biir sawara أعوذ بالله العظيم maa ngi musu yàlla man naar bi wax lii من شر مقتل ومليم yàlla nu yàlla musal ci ay wañ ay wa nga xam ne dana topp ko وشر الشيطان الرجيم yàlla nu yàlla musal ci ay seytaane هنا وفي غد tey آمين ak ëllëg amin ثم صلاة ربنا nee na xéwal ak sunu borom nag على الذي يشفعنا yàlla tàbbi ci jëmm ñi kañ yaramu محمد قائدنا mooy Muhammad ma nuy womat إلى النجاة والنعيم jëmm ñi nag ca taxe gi ak xéwal ga شيخ إبراهيم المرام déedéet sàkk na mbër yuy rey ci moom leeral na penkoom ak sowam lu yàqu dootul ñox-ñoxi Cheikh Ibra yaa wane siraatil mustaqim ila jinaanillahi bur yàlla mooy karim Cheikh Ibra Faal yaa tax ñu xam tarbiya nuy bay dugub ak gerte muy haddiya Cheikh Ibra Faal yaa ka sunu xoli de selimaan yàlla la baaxe def la ngay xutbu zaman Cheikh Ibra Faal yaa tax ñu tabbi aljinan yaa noo xamal doomi mam jaara bu sa poroxaan Cheikh Ibra Faal yu ku la gëmul ba faatu yowmal qiyaam du tabbi aljinaatu Cheikh Ibra yow sant la war na abada te sant Cheikhu Bamba ak Muhammada bur yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay fal ni fol ni ku la neex faal jar ngaa kañ yaa gis la buur làq ci lawngil mahfuus ak ci lawngil maknuuni yow taloo noos yow may fanaani mulki baati malakoot fajal nu sun aajo yaay boroomi mbóot yaay ñàkk bi Cheikhu Bamba ñàkk muriidi waaju la ñàkk yàqu yaa moom ruuyi yaa man rijaalullahi yey fanaani cëppi yàlla yey durus qur'aani yow la sëriñ bi tànn def lëf jëriñ addina ak alaaxira yow ku lay bañ faal yow lu nu jébbal sunu mbir sa bis baat faral sunuy bakkaar te wan nu Bamba am yàlla gën am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla andil nu ay koom am nga ngërëmal yàlla keneen yaak sahaaba yaak ña xalli mboolem ngir yëpp bu Cheikh Bamba doon rasulullahi sarmada ngay Ababakar Sadiq rafiqu Ahmada amaana ngay gis ku lay diñat ngir réeram nga te ku ko sut faw jébbalu lii doy naa gëm amaana ngay gis ku lay diñat ngir xam-xam baab te ku ko sut faw jébbalu lii doy naa gëm amaana ngay gis ku lay diñat ngir alal jaab te ku ko sut faw jébbalu lii doy naa gëm ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la waaju la gàttu woon xam ni yàlla mbër la ajjana yàkkamti na la sa waa kër yawmal qiyaamati sëriñ bi yaay mbër lan ka may ba julli wàcci waa këram bëddu sa dal waaju ka weddi la yërëm lan ka may ba julli wàcci waa këram bëddu sa dal waaju ka weddi la yërëm barke moom Cheikh Ibra Fall قد فقت رجال Cheikh Ibra Fall قد دست المجال Cheikh Ibra Fall إنك الكمال وصلت حقا للجلال Cheikh Ibra قد فقت رجال